it ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawul bu tawa dañ ko waxee ba nit ñi miin ko loolu it li kilifa diine yi am nañ ci wàll bu diis gan na guñ war a yàlla ndax góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare benn yoon ña ca bokk ak ñi ci bokkul ñëpp waaye góor jigéen nit su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees ndax góor ak góor duñu am doom mukk jigéen ak jigéen duñu mas a am doom kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax wàll wi mooy lan képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom Touba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Touba duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale déedéet ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram bi faat ko lu tax ñu nangu loolu dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baaraam te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu yàlla tere te mën naa teg nit ñi fitna yi da ko fi bàyyi di ko défendre kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoirati bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb bu tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekk ñaareel ba it kuñ fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yëpp tamit yàq pas-pas yàq nit ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk am na gaañ loolu seen warugar buñ ko defee ak buñ ko def ak itam kuñ ne góor jigéen laaj ne koy défendre ñëpp ak yi ñuy jëfandikoo yëpp lu ñu leen te mën a jox ak nu mën a tudd ñu bañ koo jël tey digle kenn bañ koo jël ndax bokk yi Sëñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaa wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dulli képp koo xam ne jëflante naag kuy def lu yàlla tere ba mu ne fàngaaral te rey waroon te reyaguñ ko sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la sama mbokkum Saalum waxoon dafa am ku fi nekkoon président de la république mu aay ci moom lool te jamono yàgg jamono Senghor bu ñuy wax ci Senghor moo ciy gën a xumbale kàddu moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor woolu ko jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare xaalis mu def ci poos bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxante ci Senghor mu jóg dem wala mu noppi ñu ne ko lu tax doo wax mu ne fa ñu ma leel kat mënatuma wax bokk yi leel boobu ñuy leelaate mën nga ca suur léegi lekk ko suur gëmmentu nelaw yeewu mu rees yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sédd waaja faaw ñu séddale la ci état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp koñ buñ ko xam ba mu wóor kooko moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa la bañ koo suul Tuubaa ndax suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suuf Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne bu mësaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seen de léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau kooko day faatu ko te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbb bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu te du leen tax a wàññiku du leen tax a dëpp moom la Sëñ Tuubaa doon wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta al gubaaru sataa bayna jabanin
kon nag lu mu jaral ONG daf ko war a jaral jullit yi te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara rey leen ñu dem sawara wala ñoom yóbbu leen aljanna la yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sappe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara waaye ba gaa yee génnee ca sappe sa kero yëf ya neex na ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu toll nii loolu bokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi jihaad nu muy jeexee te la doon am di am moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp mu ne ko mësuñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey mu ne mësuñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg kon bokk yi waru ganu jullit yëpp la seen diina jaral leen dara ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii madda te jàpp pas-pasu diina bu wóor boo xam ne lu néew néew dana la jaral dara mënoo seetaan mu kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom nga di ko fa bàyyee ndax la ndax masla ndax lo dara liñ logoon nañ ko yàbbi log gi ko lañ wan noonu ñu looju ko te ne mu xëj génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def di wax ak nit ñi wajhan li wajh ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ña ko wuutoon wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mënuloo ne Sëriñ Tuubaa nee na ca woon nangam musta noppi musta selaw saa su waree wax day wax saa su waree génn saa su waree dindi saa bu waree def ba ci jamono yu mujj Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla fay toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëriñ Bara may wax ci rajo bi kenn fu mu fekk nit da nga naan teg ba xam ci yow lay waxam de ba xam li nga nekk te du noona xam na ko ba war caa wax ak yow kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne Sëriñ Bara mooy na dakk bis ni ki tey ñaata nit a fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant kon loola warut a jeex yan mbiru diis la bokk yi xoolal moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murid ab sëriñ nit wut alal ba am ko ci anam gu metti takk ko def ko ci jibam fas yéene dara du ci laatu mu nekk la ba nga génn mu jox la ko ñaanal la nga yàgg fi kooku am na lu ko war am na lu la war ci moom mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona li gën a néew gannaaw yaa dàq seen yaa gën a mën a xam ndax ku ne dina ñëw ci yow nga ne lële taxawal bu taxawul nga taxaw jàkkaarloo moom bala ma agsi ci wàcc yaxfirullah. Asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan seen chaîne YouTube bi di Dimension Islamique Spirituelle ñu lay ñaan fekkee ku bees si chaîne bi nga abonné wu bës si cloche de notification pour yeneen vidéo yi mën a dugalati nga mën koo am. kuy tey nag li leen indi mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a tukki jiwut ay këyit wala nga nekk bitim réew jiwut ay këyit mu tëla tey nag secret bi ñu leen indil dina la yombalal képp koo xam ne day wut këyit mu dëgër di wut passeport mu dëgër wala nga wut visa mu dëgër secret bii nii rek ñu lay jox incha allah dina ko yombalal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. tey nag mbokk yi ñu ngi leen indil benn secret bu am solo koo xam ne dafa bëgg dem bitim réew di këyit mu jafe
nga bëgg ut visa mu jafe nga bëgg ut passeport mu jafe wala nga nekk bitim réew di lijjanti kayit mu jafe loolu nga bëgg yàlla yombalal la ko buntu bi ngay jaar nag ba yàlla yombalal la ko moom la ñuy wax nii nag da ngeen di julli ñeenti ràq bu njëkk bi da ngay def faatiha benn yoon isa jaaxa nasrullahi juróom benn yoon nga def ñaari ràq sëlma nga defaat yeneen ñaari ràq sëlma nga daal di wérdu astafirullah téeméer wérdu salaatul fatiha téeméer wala salaatul boo mën nag boo leen paree nag ngeen wérdu 1111 allahu ya fataaxu ya razaaxu ya jaamiu allahu ya fataaxu ya rahmaanu ya jaamiu 1111 boo leen paree nag ngeen def aay bii di ñëw 66 fois nga pare huwa allazi jaxala lakum al arda zalulan famzu fi manakibiha wa kullu min zarhi wa alayhi al nushur min si suratul mulk 66 fois tey nag nga teg si téeméeri salaatul alal nabi am mbokk yi mi ngoogu limbaangool allahu ya fataaxu ya razaaxu ya jamiu 1111 boo pare teg si astaghfirullah ak salaatul alal nabi loo ci ñaan say kër fekkee fii nga nekk wala bitim réew inshallah yàlla dina si def ay yomb ñu ngi leen di wax nag fekkee ku bees nga ci chaîne bi bul fàtte nga abonné wu aimé vidéo yi partagé ko pour bës cloche de notification pour yeneen vidéo ñu dugal bu ne nga mën koo am